asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen nag ci bis bi nga xamante ni bii moom la mairie bu Pontevico jagleel ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba te góor yàlla Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñaanoon ko ñu may ko woon ci 1999 ren di ñaar fukkeelu édition bi tey jii nag ñu ànd ak Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada Serigne bi ñëwagul ci stade bi waaye dama fas yéene ànd ak yéen rek indil leen image yu njëkk yi nga xamante ni bii fi ñu toll bokk yi xam ngeen ni lépp ci salle bi lañ koy defee ñi ngi def mbiri ku sant loo damay ànd ak yéen rek indil leen les premières images incha rabbi danañu fexe ànd ak yéen ngir ngeen dund ko dinu koy dunde ndax bis bi dafay bis boo xamante ni dafa am solo ndax ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen ni français yi ñoom ñoo ko jëloon génne ko Sénégal ñoom français yooyu ñoo taxawoon ni dañuy fay taalam bi waaye tey li nga xamante ni am nañu ko ci réew mi nga xamante ni mooy Italie amuñu ko ci réew moom nga xamante ni moo notoon Sénégal réew moom nga xamante ni képp ku fa gane jamono lu jiitu 1960 rek français nga woon nationalité française nga yore waaye bis bii day amuñu ko fa nga xamante ni bii mooy France amuñu ko itam fi nga xamante ni bii ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba dundam gépp lu dul liñ ko génne yóbbu ko Mauritanie ak gannaaw bañ ko jëlee Gabon lépp biir Sénégal la ko def waaye nag journée nationale boo xamante ni bii l'état sénégalais décrété na ko ngir jagleel ko ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba amul waaye sunu borom décrété na ko bis boobu nga xamante ni ci la jotoon nattu bi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xamante ni ci la ñuy màggal Touba. bisa ngi noonu boo xamante ni bii benn la Sénégal benn la Afrique kon su fekkente ni amul bis bu ñu décrété def ko journée Cheikh Ahmadou Bamba ñoom italiens yi day amal nañ ko te du fii rek la am ndax le 12 Rimini la le 22 itam xam ngeen ni mooy bis bi nga xamante ni Cagliari moom la ñuy jox ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba kon damay fas yéene ànd ak yéen rek wan leen salle bi fi nu toll njàngum xasida mi njàngum alxuraan mi bokki taalibe yi jël ay bus fenn fu nekk ñu bàyyi ko fa ñëw ci bisu Serigne Touba bi kon damay fas yéene ànd ak yéen rek indil leen li nga xamante ni bii mooy image yu njëkk yi bàyyi ko ci salle bi. kon gis ngeen ko noonu bokki taalibe yi fenn fu nekk ña nga fa bàyyi ko gis ngeen jàllu xasida yi am na ñoo xamante ni seen liggéey du dara lu may séddale jukki alxuraan am ñoo xamante ni seen liggéey du dara lu may séddale jukki xasida yi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba def naa ni gis ngeen image yi li ma doon wax léegi rek bu ko Sénégal joxul itam Italie jox nañ ko te moom am na bisu boppam boo xamante ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jox gis ngeen mel na ni kuréel bi ñooy fas yéene tàmbali li nga xamante ni mooy njàngum kuréel bi kon defe naa ni xol sedd na état Sénégal buñ joxul Serigne Touba bis itam italien yi moom jox nañ ko bis te sunu borom jox na ko bis boo xamante ni amul Afrique amul fenn ci monde bi te mooy bis bi nga xamante ni ndun murit waruñu ci woon di sangu waruñu ci woon di daloo waruñu ci woon a def dara ndax nitu yàlla ku fi ñëw bis bi nga jot sam nattu sa ñooñ duñ ca def dara waaye Serigne Touba moo ni bis bi nga xamante ni bii ci laa jot nattu bi nañu ma ci santale sunu borom italien yi ñoom wàcc nañu defe naa ni kuréelu xasida yi ñooy fas yéene ñoo toog di fas yéene yëkkati xasida yi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen bokki taalibe yi ñu ngi tàmbalee ñëw ci salle bi mooy xam soxna yi la dafa teel ndax tey boo xamante ni cérémonie bi jeex na guddi gi moom la ñu jagleel soxna Jaaratullaah kon gis ngeen
dégg nga kuréelu xasida gaa ngi noonu gis ngeen ne la presse italienne teew nañu ak taalibe Serigne Touba yi nekk yëngu ñoom itam ci presse bi te di taxaw ci taxawaay bu am solo ñoom ñëpp ñëw nañu tey ngir immortaliser ñëw nañu tey ngir tasaare les images à travers le monde wax naa leen ni état Sénégal bu joxul Serigne Touba bis itam sunu borom jox na Serigne Touba bis mooy fukki fan ak juróom-ñett ci safar di màggalu Touba. Italiens yi jox nañu Serigne Touba bis les Américains jox nañu Serigne Touba bis kon defe naa ni yelloon na lool Sénégal jël bis boo xamante ni dañu koy décréter ñoom itam def ko journée Cheikh Ahmadou Bamba. kon bokki taalibe yi ñu ngi bàyyi ko fenn fu nekk rek yor xaside yi yor alxuraan gi te lii guddal woon fanweeri at ci ginnaaw soo ko waxoon ñu ni lii gént la munta nekk waaye góor yàlla Cheikh Mahamadul Mourtada mel na ni tooba ma nga xamante ni moom la jiwoon la mu jiwoon sax na góob nañu ko ba def ko ay jaag kon taalibey Serigne Touba yi lii tey bu fekkonte ne ay naara ko bëgg munta nekk ndax ñoom fu ñu daje ñu defee ne dañ fay taal bomb wala dañ fay rey nit waaye tey sécurité bi ñëw fii day dañu fay ñëw ngir aar taalibey Serigne Touba yi waaye ñëw ñu fi ngir gàllankoor leen kon ku tedd ci Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba yàlla nañu ko sunu borom fayal mel na ni kuréel gi ñooy tàmbali noonu kon yéen a dégg noonu xaside yi day du Touba lañ ko yëkkatee du Daarul Muuti du Daaru Salaam waaye fii ci dëkku italien yi tey fi la ñuy yëkkati xaside yi Serigne Touba yi gis ngeen rek saan baa ngi noonu bokki taalibe yi ñi ngi ñëw dañu jeg seegul ndax xam ngeen ni mbir mi ren dafay fanaan waaye fan bokk yi taalibe ña nga fa bàyyi ko ngir ñëw teew si tey ci bis bi nga xamante ni mooy bisu bu tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba kon defe naa ni Serigne Touba liggéeyal na sunu borom waaye sunu borom fay na ndax gis ngeen saal bi ci ay doomu aadama kenn xamul nu ñu toll fenn fu nekk tey am murit bàyyi ko na fa ngir ñëw ndokkeel ci Serigne Touba ci bis bi nga xamante ni Cheikh kon rek ñu ànd ak yéen rek ngir wan leen saal bi ñu jiitu Serigne Mamor di ñëw incha allah bii danañu leen wan itam taxawaayu soxna yi
wala teewaayu soxna yi ci biir salle bi kon nu wéy rek ànd ak yéen ci image yi nga xamante ni bii 4 heures la ñu joxe woon rendez-vous 4 heures jotagul waaye seen mbooloo mi nekk ci salle bi soxna yi itam kenn demul ñu des ñoom itam fenn fu nekk bàyyi ko nañ fa ngir ñëw teew si kon ñu wan leen soxna yi ñoom it seen teewaay ci bis bi. kon kooku mooy fi nga xamante ni bi rek soxna yi foofu la ñu féetee gis nga. kon dégg ngeen xasida woo nga xamante ni mooy. Muhammadun al-Muhtar
dellusiwaat naa rek fi nga xamante ne bii soxna yi fi la ñu féetee. daaw noonu la fi ne. man daaw noonu la fi ne laa. kon ñu fas yéene rek maire bi nga xamante ni bii moom moo joxe woon bis bi di maire Pontevico doonatu ko waaye moom lañ leen bëgg woon muy Gatta. maire bi nga xamante ni en 1999 moom moo joxe woon bis bi mag la léegi dem na retraite waaye démb bokki talibé Serigne Touba yi rendre nañ ko hommage delloo ko li nga xamante ni bii mooy njukkal. Il signor Gatta, siamo in diretto e lei è il sindaco che nel 1999 avevo dichiarato questo giornato Sheikh Ahmadou Bamba e ieri i talibè di Sheikh Ahmadou Bamba hanno fatto a questa persona un omaggio. Vogliamo avere due parole da 20 anni dopo. Cosa hai sentito oggi, 20 anni dopo la giornata che avevo dedicato a Sheikh Ahmadou Bamba? 20 anni sono un bel periodo in cui si possono fare anche un po' di conti. mu ni ñaar fukki at lu yàgg la war nañoo mën a def léegi les comptes. La festa era stata dedicata al fondatore del muridismo e all'integrazione. mu ni feet gi bi mu nekkee maire di ko def daf ko da ko jagleel Serigne Touba ak it li ñuy wax intégration mooy talibé Serigne Touba yi nekkoon ci mairie bi mën a dund ak jàmm ak waa dëkk bi. Per quanto riguarda la conoscenza del muridismo, per noi è stata un'apertura conoscere l'Islam attraverso il muridismo. mu ni moom ak xamanteem ak murid yi ak ubbeeku la bu koy xamle bu tax ñoom ñu xam l'islam jaarale ko ci talibé Serigne Touba yi à travers les mourides. Abbiamo conosciuto un Islam che è per la preghiera, il lavoro e la non violenza. mu ni l'islam yi Serigne Touba l'islam yi jaamu yàlla la ak liggéey ak non violence te mooy jàmm. E per questo è stato per molti di noi una grande novità. moo tax nee na bi ñu ko jagleelee Serigne Touba tax na ñoom italien yi mu doon novité maanaam novità muy lu yees loo xamante ni ci ñoom la ndax nañu doon séentoo l'islam ci nga xamante ni mooy teg ay bomb rey ay nit wuute na lool ak l'islam yi Serigne Touba ji. E questo ha aiutato molto i rapporti cristianesimo e Islam. mu ni te loolu tax na rapport maanaam diggante l'islam li ñuy wax dialogue interreligieuse ñi ñooñ l'islam ak ñooñ église bi ñu jaxasoo ci jàmm te loolu l'islam yi Serigne Touba ji nga xamante ni ñu ko fi nekkal ci ay taalibeem ñoo ko wane moo waral loolu.
Qui abbiamo trovato anche il fondamento del dialogo interreligioso. mu ni mën naa wax ni fii fi la ñu tabaxee fondement waxante ci diggante ñaari religion fii la sosoo. Per quanto riguarda poi l'integrazione, la forza dell'età ha superato molti problemi. In questo senso, qui ci sono tanti ragazzi che hanno 20-30 anni, che quindi sono nati in questo clima. Per natura stessa questi si sono integrati, scuola, lavoro, comunità. La integrazione è andata avanti moltissimo, se non altro nei ragazzi e nei giovani. mu ni bi ñu dooree loolu ak ren ñaar fukki at la am na ñu ci judd woon ñoo xamante ni léegi ay mag la waaye ubbiteg lislaam yi Serigne Touba jooju tax na mu yombalal leen seenu dund fii ci seenum njàng ci seen dëkkandoo ak italien yi intégration bi yomb na ci gone yi nga xamante ni bii seenu juddu dafa maase ak bis bi ñu jagleeloon Cheikh Ahmadou Bamba loolu yombal na ko. Forse questa festa non è riuscita a risolvere dei problemi pratici, però sicuramente ha impostato questo dialogo e questo rapporto corretto tra le persone. mu ni même bu fekkoonte ni bis bi organisation bi dafa demewul noonu itam jagal na loo xamante ni bii mooy doomu sénégalais yi dëkk ci wala ñuy dund ci mairie bi muy fii Pontevico maanaam rataxal gi nga xamante ni bii am na ci diggante taalibe Serigne Touba yi fi ak seenu njaboot ak italien yi nee na bis bi moo ko waral. In questi giorni in preparazione della festa ho incontrato molti ragazzi e giovani muriti. Mi sono meravigliato del grado di integrazione che hanno raggiunto. mu ni bi ñuy waajal bis bi daje na fi ak ay sénégalais ay xale yu sénégalais waaye nee na li ko gën a jaaxal ci ñoom mooy intégration jaxasoo bi nga xamante ni fii ñuy dund jaxasoo nañ ko ak waa fii amuñu benn jafe-jafe nee na loolu lu rëy rëy la ci moom. Sicuramente vivranno nel mondo meglio di noi. nee na doomu sénégalais yi judd ci maase ak bis bi day nee na ñoom dund gi ñu nar a dund ci adduna bi ci fii ci Pontevico mooy dàq dund gi nga xamante ni bii ñoom mag ñi dundoon nañu ko. ti ringrazio grazie kon mbokk yi ndeysaan kii moo jox Serigne Touba bis bi nga xamante ni tey mooy le 8 juin kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal ci daraje Serigne Touba nag sunu borom may ko fan wu gudd ak wérgu yaram ndax jëf na jëf joo xamante ni bii jëf ju rëy la Signor Gatta ti ringrazio kon ndeysaan mi ngi noonu interviewé naa ko 2004 bi fi Serigne Mourtada mujjee booba moo doon maire tey dem na retraite waaye li tax jëf ju baax li mu jëfoon ba tey mu ngi fi kooku di Serigne Mourtada Amar xalifa sëñ Mor Farouma Amar bu Gardiyel dend ak Serigne Cheikhouna Mbacké di jëwriñ ca Rimini ñoom ñëpp tey ñu ñëw teew fi nga xamante ni bii mooy bisu Serigne Touba te ki ma doon waxal léegi di ki nga xamante ni moo sos bis bi kon mbokk yi Serigne Mamor xañ na ci kanam dana ñëw dañ doon interviewé rek maire bi nga xamante ni moo joxe woon bis bi waaye danañu dellu soit kon xam naa ni dama leen di bàyyi ba ci kanam ndax dama boole di filmer ak photo léegi kon xam naa ni dama leen doon woon rek li jot a feeñ damay leen di bàyyi nag di leen ñaan ngeen bàyyi ma xel rek incha rabbi dinaa dellu soit dégg ngeen kuréel gi ba léegi rek mbooloo mi te Serigne Mamor ñëwagul mbir mi tàmbaleegul waaye gis ngeen salle bi ni mu feesee bokki taalibe yi koo gis mu ngi yor ak xasidaam wala jukkib alxuraan def naa ni sëñ Moussa Ka numéro 2 sëñ Lamine maa ngi ñëw kooku la sëñ Lamine Diop
mbokk yi kon Serigne Mame Mor ñëwagul xam naa damay wax delloo antenne bi rek mel na ni borom xam-xam yi ñooy waaj a tàmbali waxtaan ñu ngi noonu ci table bi nga xamante ni fi la conférence yi toog conférence bi kooku di Serigne Fallou bi nga xamante ne bii mooy imam bi ci Cheikh Mamadou Mourtada Teba Serigne Saliou Diakhaté ñu koy nuyu di ko damay delloo li ñuy wax delloo antenne bi rek wala incha allah bi ci kanam dinaa dellu soir mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéeyaakoonu borom Daaru Muxti Mbaye Guèye Sell fii ci 8 juin bi ñu amal ci Pontevico mu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf